kon nekkul bis boo xam ne bu simple la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan naan santaane na dem leen fekkee julli gi donte jigéen ñi yoole ngant sax jigéen bu yore ngant may neen ko tey mu fekkee julli gi mel nii ndax xiwal gi cee wàcc fa tabaarakallaahu ak la ci yàlla dëgal ki nga xam ne ab julli la ñëw ci jullekaay bi bi ngay génn sa kër di dox di ñëw mbooleem loo joggi moo xam pepp suuf la wala muy xeer wala xobi garab nga ron ko di ñibbisi loolu mu ngi lay sàbbalal yàlla mu ngi lay jéggalul yàlla daa iman tabaara ba nga yegg si julleekaay bi ñu lay sàbbale yàlla ba nga delluwaat sa kër kon bis bu rëy la ci lislaam waaye bis la bu bëri ngëneel boo xam ne kenn xamu nu mu toll ak rëyaay ak ngëneelam la ci nekk ci ngëneel yëpp yal nañu ko yàlla defal la ci nekk ci ngëneel yëpp yal nañu ko yàlla defal yàlla dafa ñu sutura dafa ñu tawfiix jaamu yàlla yal na ko yàlla nangu sarax yal na ko yàlla nangu bu ko defee rek tabaarakallaahu li nga xam ne mooy xutba imam bi mooy jéem a fàttali suñu bopp ak fàttali yi nga xam ne tabaarakallaahu mooy mbokk jullit yi mu ubbee na yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi yéen ñi gëm yàlla na ngeen ragal yàlla dëgg-dëgg ragal yàlla dëgg-dëgg ragal yàlla nag ñu ko borom xam-xami firee ñu ne haqqa tuqaatihi ñu ko moom mooy lu ñuy tuddee al anbiyaa yi waaye du tey itam julli bi mën na ci sukkandiku ragal yàlla dëgg ragal yàlla xaqa tuqaati yi maanaam nga ragal yàlla ci lu feeñ ragal yàlla ci lu nëbb mu tegaase yaa ayyuha nnaasu inna rabbakum waahidun yéen nit ñi na ngeen bàyyi xel ne seen borom daal kenn la amuleen ñaari yàlla amuleen ñetti yàlla ñaari yàlla amut ñetti yàlla amut benn yàlla moo am inna rabbakum waahidun ñu ne ko lu tax mu ne wa inna abaakum waahidun ndax kenn ku nekk benn baay la yore kenn yoru ñaari baay kon yàlla kenn rek la bi yahut yi ñëwee laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñun dañoo bëgg a sonnal bëgg ñoo jaaxal ñun am na ñetti téeméeri yàlla te suñu soxla mënta faju yow nga indi fi benn yàlla waaw ñetti téeméeri yàlla nekk suñu biir te suñu soxla mënta faju yow nga bëgg fi indi benn yàlla ndax ko mën naa faj suñuy soxla yépp te itam yow ñun suñu yàlla yaa ngi nii yow kan mooy sa yàlla yàlla na ko buñ la laajee neel qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad lam yalid walam yulad suñu borom mooy kenn moom kenn képp la te moom rek la ñuy jublu ndax bu ñaari yàlla amoon xuloo am kii na ko neen taw kii na ko neen bàyyi ba suba kii na ko neen naaj kii na ko neen sedd moo tax benn yàlla rek bu am lam yalid walam yulad mooy yàlla mi nga xam ne amul ndey amul doom amul soxna amul dara moo tax kon nag inna abaakum waahidun kenn ku ne benn baay la yore kon na ngeen xam ne itam laa fadla li arabiyin wala ajamiyin ngëneel nekkut ci arab ak xajam ala arabiyin wala amar aswad wala aswad ala amar illa bi taqwa inna akramakum inda allahi atqaakum
mu ne na ngeen xam ne seen baay benn la kon ngëneel nekkul ci arab ak ku nekkul arab ngëneel nekkul ci askan ak ku nekkul ci askan ngëneel nekkul ci sant ngëneel nekkul ci sant ngëneel nekkul ci ku ñuul ak ku weex ngëneel nekkul ci ku am ak ku ñàkk ngëneel mu ngi am na inna akramakum indallahi atqaakum mooy ngëneel dëgg-dëgg mooy ku gën a ragal yàlla ni ko yàlla waxee ci aaya bële yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum suuban wa qabaila li taarafu inna akramakum indallahi atqaakum kon ngëneel tabaarakallaahu ci ragal yàlla nit di gënee nit Olof Njaay di faral di wax ne nit li mu gënee morom ka buy sangu du ko summi kon ngeen xam ne yàlla kenn rek moom rek la ñu war a jaamu comme ñu kenn ku nekk na nga amee benn baay xam ne ngëneel yow yaa ko war a sàkkul sa bopp ba gën waaye bokk ci askan wu rafet taxul nga gën am xam-xam taxul nga gën am alal itam taxul nga gën yaa koy sàkkul sa bopp ba góorgóorlu ci yàlla tànn la boole nit yu gën kon mu ne inna akramakum indallahi atqaakum ki gën a ragal yàlla mooy ki nga xam ne tabaarakallaahu mooy kii gën a tedd ki gën a baax mooy ki gën a ragal yàlla ndax soo ko dencee alal dafa war a génne asaka lislaam bañ na alal ji asaka jeexal ko mu ne jëlal alal ji yow mi nga xam ne yaa méngoo xale yi di leen yar nga si def commerce alal ji di jur nga leen ciy fayal seen jàng ku ci feebar nga faj ko waaye loolu yëpp da nga koy bind nag ku ci feebar nga faj ko ku ci jàng jëndal ko ci lépp su demee na ba toll ba dëgër xatta yabluq asado suñ demee ba nekk ponkal ba nekk dëgër nekk muskalaf nga daal di woolee ne la seen papa de ba mu génnee àdduna nangam la fi bàyyi woon defal naa leen ci nii defal naa leen ci nii defal naa leen ci nii dafa xel li ngay def it mu am seede ndax bu ëllëgee duñ la jéppi ndax bëri na ku yar nit mu màgg rek bàyyi la fekk yaa def lu tax mu bàyyi la nga ne xale yi dañoo soppeeku nangam na fekk yow yaa jëkk a soppeeku ndax li seen bàyyi toog nga ci ba lekk ko buy tool jaay nga tool yi kon tabaarakallaahu lekk alul njëriñ bari na suñuy jamono dañ ko bàyyi xel lu garaaw la lislaam boobu kenn nga lekk alul jàmbur wax na la nag mën nga protéger alal ji di ci liggéey pour mën a yokk ñoom ñu mën ci fekk dara ndax boo ko denc ci bërëb tabaarakallaahu asaka mën na ko jeexal ndax at mu dañ ci war a génne asaka yàlla wax si alquran ne inna allazina yaakuluuna amwaala yataama zulman ñi nga xam ne dañuy lekk alalu njërim dëgg ñu tooñkat lañu innama yaakuluuna fi butuunihim naaran wa sa yaslawna naaran mu ngi mel ni yow mi lekk safara boo koy lekk jàpp na dafa neex fekk safara ngay lekk ndax bu ëllëgee sa jëmm ji biir safara lañ koy dugal nga wëlbati ko di lekkaat safara alal jooju mooy nekk soppeeku xalu safara nga koy wan na si biir safara te doo si man dara kon yow mi nga xam ne am nga mbokk mu génn àdduna bàyyi fi njaboot yooyu am na àq bu jaar sa digganteeg moom li nga xam ne moom la fi bàyyi moom doo ko def sa alal sàmmal ko alalam ji bu demee ba bàgg nga yëgatu alal ji teg ko ci loxoom fa tabaarakallaa loolu la yàlla sant soo ko deful nag moom dana la jéppi ay mbokkam jéppi la buñ la ko waxee buñ la ko waxut te yàlla boo la gën a jéppi yan yàlla musal ñu ci loolu mu tegaasi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ijtanibu sabal muubiqaatin na ngeen moytandiku juróom-ñaari alkande yi am na juróom-ñaari yoo xam ne day alak nit yonent bi ne na ngeen ko moytandiku daw ko ñu ne ban la mooy azirku billahi bokkaaleeg yàlla te bokkaaleeg yàlla lu bari la si suñu jamono yi nag bokk na si mooy nga lekk ba suur ngay sant keneen ku lu yàlla dëgg yaa ñàkk ngor bànneexu sàq bi ñam doomu aadama mënu ko fay bànneexu xool sa njaboot nga gis na kii sa doom la bànneexu xool ba nit mënu ko fay yàlla kon yàlla xéwala la nga lekk ba suur sant keneen ku lu yàlla dëgg kenn gënu laa doy waar
kon bokk na ci mooy sirku billahi mooy moytandiku bokkaale yàlla ndax inna laa yaxfiru sunuba jamian wala inna laa laa yusriku an yaxfira maa doona dalika liman yasaaw yàlla dina jéggale bàkkaar yëpp waaye ba mu des bàkkaaru bokkaale bàkkaaru bokkaale yàlla subhanahu wa taala du ko jéggale ndax bokkaale mooy xeeb yàlla na yàlla manul lii il faut que ma sama sëriñ dimbale ko mu da koo man bu neexee yàlla ak diw baaxut bu neexee yàlla faqat rek bu neexee yàlla rek may ne la nga def tawasul nag maa ngi ñaan yàlla si barkee diw waaye bu neexee yàlla ak diw kooku baaxut kenn du ko def moo tax bokkaale dafa sew waaye lu rëy la yàlla ne dinaa jégal lépp waaye bàkkaale dëgg-dëgg mënuma koo jégale ak wan wasiru ak njabar xam ngeen ne njabar léegi toj na adduna bi su ngeen xoolooy Facebook wala internet bi kenn ku nekk mu ngi fëgg sa dënn maa man nangam te njabar tabaarakallaa bari na suñu jamono ji te njabar dafa xaraam baaxul bokk na si luy alag nit mooy njabar parce que da ngay dem ci nit mun la sa mbokk mi moo la liggéey mbokk ba tas nga dem si ne sa mbokk mii nga bokk ak ndey ak baay wala ku gàtt ku xees ku ne si kër gi moo la liggéey sànni ko si géej gi moo tax mënatoo am dara kër goo dem fekk nga fa ku gàtt mbaa ku xees yow ngay xool sa doomu baay jàpp na moo ko def boo rombee sa doomu baay dootoo ko nuyu dootoo wax ak moom dootoo seq moom dara nga dem na ba mu fees sa xol ndax iñaan bu yàggee day feeñ mbañeel bu yàggee day génn rek nga wax ko dem naa si benn sëriñ sax mënuma yaama liggéey tabaarakallaahu xeex am mbokk ga tas moo tax tabaarakallaahu loolu yëpp ñuy def liggéey ci wàllu njabar loolu tabaarakallaahu dañ koy liggéey l'islam na may la nit ki mu tànnaloo yàlla bi maanaam nga war a def dara xamu lii baax na ci yow wala baaxu ci yow nga dem ñu defal la listixaara mën na nekk wala nga defal ko sa bopp listixaara lu baax la ndax Anas mi nga xam ne mooy doomu imam Malik mooy papay imam Malik radiyallahu anhu xam ngeen ni imam Malik mi nga xam ne mooy yoru ngir gi yaayam dafa nekkoon ku ñuul taaruwul lool bi ko Anas dencee yëg ne kii daal dëgg-dëgg maanaam feesul bëtam ci wàllu taar mu am yéene pour génne ko pour bàyyi ko mu dem ndaw si na ko ndax bi nga laata nga may jël defoon nga listixaar sama diggante mu ne ko waaw mu ne ko defoon naa listixaar sama diggante ak yow mu ne kon nag kon yow da ngaa bëgg a tuumaal yàlla na yàlla lu mu la woon baaxut yow def nga listixaar yàlla war na sama diggante yow baax na nga bëgg maa bàyyi dem di ko lu la yàlla wax doyul la ci la jàppandaw ci téye ko tabaarakallaahu ci la jur imam Malik ndaw suusi nga xam ne ku ñuul la taaram demewu doon noonu waaye tabaarakallaahu borom kër téye ko ngir jaamu ci yàlla may na ko doom joo xam ne tabaarakallaahu mooy imam Malik moo raw ñëpp kon moo tax listixaara baax na tànnloo yàlla ci mbir mi nga bëgg a dugg na yow yàlla lii may bëgg a dugg fekk gën na ci man na nga ko saxal sama xol ma koy gën a bëgg rek da nga won ma ci bunt su fekkee gënul ci man na nga ko génne léegi sama xol tabaarakallaa boo ko defee benn yoon ñaari yoon ñetti yoon rek su fekkee gënul ci yow dootoo ko xalaat sax te loolu tabaarakallaa su ngeen demee imam seen ko laajee dañ la wax yéen saar ngeen ko war a jëfandikoo incha allah kon njabar dafa haram wa qatlu nafsi allati harama allahu illa bil haqq rey nit dafa haram bokk na ci juróom-ñaar yu alal nit mooy rey nit te xoolal léegi réew mi mënoo xëy ba set te déggoo ku ñu rey te ñaar rek moo tax ñu leen rey wala ñett ngeen bokk benn gel ngeen baal ma ci kàddu nga bëgg a takk ndaw si bëgg koo takk ndaw si ngeen dajee fi merante nga rey ko wala nga bëgg a falu tax nga rey ko wala nga bëgg ndombay tànk bëgg nga rey nit waaw su fekkee falu rek moo tax nga rey nit bakkan ni yow
ki yoro sa bakkan ndax wax na la da nga falom déet ndax boo faloo da nga yendum déet kooku yàlla ko xam. su fekkee ndombal tànk yi nga bëgg est-ce que ndombal tànk yi boo si jotee dañ la jigam déet kooku yàlla ko xam. su fekkee ndaw si nga bëgg a takk moo tax nga rey kii ndax di nga ko takkam déet kon tabaarakallaahu rey nit dafa ko rey nit bu yowmal qiyaame fa tabaarakallaahu safara rek mooy nekk saxwaay. man qatala muminan mutaamidan fa jazaahu jahannam. su fekkee na reyu tayef la maanaam nekku reyu tayef njuumte la l'islam dafa la woon da ngay joxe diya. yow yaa yore oto fadd nit wala yaa yore jakarta am ko mbëkk mu faatu wala yaa yore seret am ko mbëkk mu faatu kooku rey njuumte la wala yaa loon sànni paaka bi mu dal nit da ngay joxe diya. maanaam da ngay joxe téeméeri gilem ci gàtt joxe juróom fukki xaalis dinaar te léegi boo ko calmé boo ko calculé dafay nekk 10 millions yu manqué 250 loolu mooy nekk ku rey nit ci njuumte. téeméeri gàtt ngay jox muy dee joxe xaalis 10 millions yu manqué juróom fukk ba pare na nga woor ñaari weer ngir kafaara li nga def. maanaam ku rey nit ci njuumte moo xam sa doom nga rey moo xam sa baay nga rey ci njuumte moo tax nga rey ko lii la lislaam teg. su fekkee sa baay nga rey alalam doo ci donn doo doon ci alal ji kon tabaaraka rey ni daf koo jarut. su fekkee falu moo tax daf koo jarut ndax dafa bokk ci lu alal nit ak lan mooy li ñuy tuddee xaste tuumaal nit te bari na mbokk yi tabaarakallaahu tuumaal rek da ngay gis nit nga tuumaal ko te dara amoo ci benn yaqin te tuumaal lu garaaw la. saa boo taqali nit tuumaal nit lu mu defal te amoo ci benn yaqin amoo ci benn firnde amoo ci benn seede lislaam ne la kaay yow da nga bëgg a éliminer nit ki ci askan bi ndax nit boo ko taqalee la jiñ ko dara rek mooy rey nga ko donte mu ngi dund waa dee na. moo tax yow mi ko def te amoo seede dañ lay woot caw la juróom-ñetti fukki yar. da nga ne diw dafay njaaloo te amoo ci benn yëqin amoo seede wala diw naan katu sàngara te amoo ci seede wala diw góor jigéen te amoo seede l'islam ne la kaay yow da nga bëgg a effacer nit ki ci askan bi ndax am na loo xam ne boo ko tuumaalee nit duutu xas ci askan wi. yow mi ko wax na dañ lay woo xanaa indi woo seede dañ lay caw juróom-ñetti fukki yar boo liggéey dootoo ko def. moo tax l'islam dafa protéger ñett day protéger nit ki ci àllam protéger nit ki itam ci deram protéger nit ki itam ci deretam. boo ko tegee loo ko war a teg ci deram am na lu ñu war a daan yow mi ko def. moo tax saa boo tiine saa ba sa soxna amee doom nga ne doom bi juróoma ko masalan ñu laa wax nga lu rëy de nga ne juróoma ko de wala sama soxna ëmb na waaye ëmbaluma ko de lislaam na kaay ndax mën ngaa indi seede nga ne mënumaa indi seede waaye mën ngaa saxal ngëñ boobaa ngëñ da koy saxal waaye rey nit moom ngëñ di ko saxal. nga ne sama soxna dama ko fekk muy njaalo waaye aw ma seede waaye mën naa gëñ yàlla na la kaay indi wa seede waaye da ngay gëñ juróomi ngëñ ngay gëñ. billaahi wallaahi gis naa sama soxna buy njaalo wala ëmb bi jógee koo ci man nga def ko buy juróom nga ne su fekkee waxuma dëgg rëbb bu yàlla yaa na wàcc sama kaw. ñu la demal toog ñu ne ndaw si yow ndax doom ji sa jëkkër moo ko jur de nga ne sama jëkkër moo ko jur ñu wax nga ne moo ko jur ñun la kaay nga gëñ ne moo ko jur su fekkee fen nga fekkee sa jëkkër wax na dëgg yaa na rëbb yàlla aj wàcc si yow. soo ko waxee sëy ba jeex na mënatu leen takkate abadan ba abadan àdduna mënatu leen dencante doom jooju itam dootu mën a doonu bàyyam. waaye bu jëkkër ji gëñee ndaw si bañ a gëñ day jàpp ndaw ci jam ko ba mu faatu. bu jëkkër ji ne ko kaay gëñ mu nanguute gëñ ñu la kaay da ngaa xase ñi caw la juróom-ñetti fukki yar. su fekkoon ne àtte lislaam am na kenn du sonn waaye bi fi bàyyee lislaam nag indi suñuy xalaatu bopp te mooy àtte yi ngay gis yëpp xalaatu nit la rek
moo tax président bu ñëw day seet lu ko arrangé mu def ko bàyyi ko fa lu ko arrangé war a mu génne ko waa àtte yàlla nag moom du soppeeku te bis bu nekk day gën a méngoo jamono kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne juróom-ñaari mbir yi na ngeen ko moytu ndoon ndax day alki nit beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa ngi leen ne moytu ndikuloo ñaaw njort ak bari yaakaar naa ne diw moo def nangam rek foog naa ne diw moo def nangam rek waaye ke ni mu waxee man diw moo def nangam mooy ñaaw njort te njort baaxut yonent bi ne maa ngi leen di moytu ndikuloo njort ndax njort dafa bokk ci bàkkaar yi gën a rëy moom it mu tegaas ne wala taassasu bu leen yëdduwante nit waru yëddu moromam nga bëgg am information boo am ci nit ki rek nga dem këram seeti ko fekk yow loo nettalee nga bëgg islam ne bu ko def wala taassasu bul yëddu nit ki mukk wala tajassasu bul nekk agent secret wu nit maanaam di waxtaana moom di mel ni sa xarit la fekk yaa ngi bëgg am loo xam si biir wax ja boo jógee ko siwoo ko yàlla nag bu ko def yonent nam bu ko def mukk lu xaraam la lu bon la te da ngay gis nit day uniquement jóg paas dem dëkk ak dëkk wala kër ak kër ngir mën a déglu benn xibaar wala nga romb sax si mbedd mi loo xam ne sa yoon nekku ci nga jël sa téléphone nag daal ko photo rek dugal ko ci net bi wala nga dugal ko sa compte pour mën a am ñu lay seetaan nga gën ci mën a am xaalis boo fekk safara lay soppeeku ci yow moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na wala taassasu bu leen yëddu wante waay baaxut bu kenn yëddu sa morom wala tajassasu bu leen nekk agent secret wu di fexe bëgg a xam mbootu nit ki nga siwal ko bu leen ko def dafa xaraam wala tanaafasu bu leen yàqante léegi na yàqante bi bari na lool ci côté bu nekk tabaarakallaahu yàqante bi da cee bari ci bureau yeeg safoo seeg jakarta yeeg marché yeeg jàppoo ne kii buy doxal bu ko client yi wëree te yow client wërul rek dalaa def dara kii bu gaaree otoom rek am client yow nga gaaree doo am client nga jàpp rek dalaa def dara fekk nag wërsëg tabaaraka yàlla koy joxe te kenn ku ne boo xëyee génn sa kër balaa ngay duggaat sa kër li yàlla dogal ci yow si journée bi di nga ko am kenn mënu la koo xëj wala tanaafasu yàlla ne bu leen yàqante baaxut te bari na si jamono ji wala taasado bu leen iñaan bu kenn iñaanee moromam iñaan lu garaaw la ndax nit bu la iñaanee rek am na capable def na lu bon ndax alquran moo tax wa min sharri hasidin isa hasada yàlla wax na wa min sharri hasidin isa hasada saa su ngeen xëyee na ngeen muslu ci aji iñaane ndax nit bu la xasee iñaanee dara tabaarakallaa lu ne mën na la ko def kon iñaan baaxut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam iñaan dafay lekk jëf ju baax comme safara nu muy lekkee mat parce que ki nga iñaanee bis bu nekk yàlla daf ko yokk yow sa xol di gën a jeex dootoo tal jaamu yàlla moom yàlla di ko gën a defal teraanga yow boo tëddee doo nelaw doo lekk ba suur ndax sa mbokk bi lim am yéenewu ko moo tax yonent bi ne bu leen iñaanante baaxul kenn ko lim am yàlla ko jox bu leen ñeete baaxul ndax nit ku nekk lim am yàlla ko jox mun a dagan na ci ñaar rek ñeete moom ñaar rek la ko lislaam daganal mooy nga ñëwee borom xam-xam ci xam-xam te mu koy jëfee ak koo xam ne yàlla may na ko wërsëg mu ngay joxe ci yoonu yàlla am na sax ñu indi ñetteel bi nag koo xam dafay jóg guddi tabaarak di daafale bu ko defee tabaarakal imaam ñëw na bisimilah aleykum yal na yàlla dafa ñu tawfiq dafa ñu najaa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu aleykum salaam wa rahmatulah bisimilah waaleykum salaam alam Diop waaleykum salaam Diop waaleykum salaam wa rahmatulah مالك القدير الحليم الساتر الذي ليس لابتدائه أول ولا لانتهائه آخر سبحانه وتعالى وهو الملك القدير
ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها وسامها من أهوال المقابر. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله الذي استخرجه الله من أفصح القبائل صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الآخر. أيها الناس، إن يومكم هذا يوم عظيم وعيد كريم أحل الله لكم فيه الطعام والشراب وحرم عليكم فيه الصيام وختم به شهر المكرم وافتتح به شهور الحج بيت الله المحرم. وهو يوم تسبيح ويوم تحميد ويوم تعظيم. فسبحوا ربكم فيه وعظموه وتوبوا إليه واستغفروه واعلموا أن الله تعالى أرضى لكم هذا الدين، أي الدين الإسلام، وأيدكم به وسماكم المسلمين. فمن استعصم بحبل الله فقد أوتي خيرا كثيرا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. وبادروا أيها الناس، وبادروا إلى فعل المأمورات الذي أوجبها، وأخرجوا صدقة الفطر واجتهدوا في إخراجها، ولتكن من خالص أموالكم عن كل صغير وكبير ورجالكم ونسائكم، فإنها إن شاء الله كفارة لذنوبكم ووسيلة لقبول صيامكم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر ولله الحمد والشكر على نعمة الإسلام، وهو أعظم النعم على العباد. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والجبروت، سبحان الحي الذي لا يموت، سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. ñu ngi tudd màggug yàlla, ñu ngi tudd màggug yàlla ca namu nu ko sante, di ko baamu ba muy juróom-ñaari yoon, te yéene ci xol yi mu sax dakk ñu di ko def ba ila yawmal xiyaama. kon allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila.
kon nag ñu ngi tudd màggu yàlla moomu di sant moom yàlla moomu buur bi subhanahu wa taala di ko sant nag ca suba ya ak ca ngoon ya ca yenn yëkkati ca kaw ak yenn wax ndànk ca suuf. ñu ngi tàmbalee nag sunu waxtaan ci turu buur bi nga xam ni sajjadal jibaahu li azimatihi te mooy bismillahi allazi sajjadal jibaahu li azamatihi. ñu ngi tàmbalee sunu xutba ci tudd buur bi nga xam ni ci turu buur bi nga xam ni bi sunu jë yi ñu ngi koy sujootal fi suuf ngir màggal ko ngirug màggam. wa dakkatil jibaalu li haybatihi moo ne buur boobu de bu nu yëgee ak bu nu yëgul montagne yu mag yeeg doj yu mag yi toujours ñu ngi yëngatu ngir ragal ko. wa sabbahal malaikatu li qudratihi moo ne bu nu yëgee nag ak bu nu yëgul itam malaykal muqarrabina yi àndandoo nanu ak yeneen malayka yi yépp di ko sabal moom buur boobu ngir kartan gi nga xam ne gi moom la am. kon allahu akbar walillahi alhamdu. ñu ngi sant yàlla ala dawaami ba faw. kon nag fa subhana man amara ibadihi almuminina bi siyaam. ñu ngi tudd sellug buur bi nga xam ni moom kat moom moo digal jaamam ñi ko nangul muy ñun ñi ñu gëm ak nekkam gëm rasulullahi mi nga xam ni moom la yónni ci ñun gëm alquran bi nga xam ni moom la wàcce ci ñun. moom buur boobu ñu ngi koy sabal ndax moom mi nga xam ne mi moo nu digal ñu wooral ko weer wi ñu woor ba noppi. kama amarahum bi salaati wa zakat ni nga xam ne lii noonu la ñu digale julli yi juróom ak génne asakay alal yi wal hajji ak it ñu aji makka. njëkk loolu lépp nag ginnaaw bu sunu loi ma ñuy tuddee sunu xol ye fasee ni ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah. ñu ngi fas ci sunu xol di wax ci sunu làmmeñ ni amul benn buur boo xam ne bii yeeyoo naa jaamu ga indil la xéewal àdduna ak alaxira ñàkk gaa jaamu indil la mbugal ak duma allah kenn dul atte illa allahu ku dul yàlla. te buur boobu nag ñu ngi seede ni moom moo yónnee ki nga xam ne gi mooy gën gi mbindeef ci ñun ñu di ko wax muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. allahu akbar walillahi alhamdu. kon ñu ngi tudd buur boobu seel màggam gi te itam ñu ngi baamu fu nu toll santam gi. almalikil xadiri mooy buur bu am bi kartan. alxalimi mooy buur bi lewet lool. alsaatiri mooy buur bi nga xam ne bii bari na sutura lool. allazi mooy buur boobu nga xam ni laysa li ibtidaihi awalun ak amam amul fu mu tàmbalee wala awalun wala li intihaahi axirun ak mu jëm itam amul fu mu yem. buur boobu ñu ngi koy sant subhanahu wa taala tudd nañu sellam nga ak kaweem nga. wa huwa almalikul xadir mooy buur bu am bi kàttan de. wa ashhadu an la ilaha illa allah ñu ngi seede ni moom buur boobu amul benn buur bu dul moom. wahdahu la sharika lah moom dong nag kenn du ko bokkaale kenn ci jaamu ko. kenn du ko bokkaale kenn ci melal ko. kenn du ko bokkaale kenn ci gam-gamle ko ak leneen wala ak keneen. shahadatan muy seede goo xam ne gi ñu ngi koy ñaan tu najji qaa'iha mu musal kii wax seede googu wa saamiha ak mboolem ku dégg seede googu te mooy yéen ñi ñëpp.
min ahwaal maqaabira ci tartari ëllëg bi si yomal xiyaam seede googu yal na dox sunu diggante ak lépp loo xam ne lii lu tiit loola wala lu ragal ëllëg sunu kanama borom yomal xiyaamatul akbar wa ashhadu anna sayyidina muhammadan abduhu wa rasuluhu ñu ngi seede itam ni amul benn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ni ki moom la yàlla yónni ci ñun tanu nangu ko allazi mooy ka nga xam ni taqazahu llahu bi afsahil qabaili moom la yàlla jàppe moo gën a teey gën a sell gën a màgg gën ci lépp loo xam ne lii moom la bind muy doomu aadama ak jinne wax kon leneen waxatunu ko sallallahu alayhi ñu ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala ay xéewalam yàlla bu mu deñ di dotti ko ci kawam moom yonente boobu wa ala alihi ak gaañam ak ñoñam wa asaabihi ak saabaam ya nga xam ni ñoo ko daroon muy salaatan nag wa salaaman daa'imayni mutalazimin ila yawmil axir yàlla na doon julli goo xam ni gi dafay sax faw ci xol yi ak ci làmmiñ yi ba bis bu mujj ba tama yawmal xiyaam ayyuha naas yéen nit ñi te ma bokk ci nanu xam ne inna yawmakum haada sunu bis bii tey muy bisu iidul fitri azimun biir bis bu màgg la wa iidun karim feet bu tedd la ahalallahu lakum fihi taama yàlla nag bis ni ki tey daganal nu lekk ci bëccëg gi ñam wu teey te daganal nag bis ni ki tey ñu naan ci bëccëg bi ndox mu teey te dagan waaye nag wa harrama alaykum fihi siyaam kon nag bis bi tey nga xam ni ci la ñu daje nag di julli iid gi araam na ci ñun kenn ku woor kenn wartu woor tey wa xatama bihi shahrul mukarram ci la tëje itam weer yu tedd yi nga xam ni moom la limoon ci alquran waftataha bihi shahrul hajjil baytullahil mukarram ci la ubbe itam weer yi nga xam ni mooy weeri aji makka mooy mu weer aji makka baytullahil haram muy néegam bu tedd boobee ñi war a dem te nekk ci waaj yàlla na seenu waaj yegg yàlla na nu yegg ci jàmm yàlla na nu def seen farata ci jàmm te yàlla nangul ñëpp ñi demagul itam foofa ko fa demul itam sa xel nga fa te yàlla xam na loolu yàlla na yàlla yóbbu ñëpp ca foofa wa huwa yawma tasbih muy bis nag boo xam ne bii tey bisu sabbal la nin doon def li ma doon dégg ngeen di ko wax ci yàlla di ko màggal bis boobu rek tey bis ni ko tey loolu lañ war a yendoo bu nu ko waxul ci kaw it di ko wax ci làmmiñ yi wala ñu di ko wax ci xol yi wa tahmid bisu sant yàlla la ndax li waral muy bisu sant yàlla bis la boo xam ne bii na leen wóor ni tey jii de ku fi jóge jële woo fi tey bàkkaar toppatu la weeru koor moo demee noonu ndax wax nañu ni ci hadis yu wér bis bu njëkk ba nu njëkk a woor yàlla baal na juróom-ñaar fukki junni doomu aadama jullit yoo xam ni seen kër waroon naa nekk sawara mu jéggal leen ci bis bu njëkk ba bisu ñaareel ba lim bu toll noonu ba muy mat fanweeri fan comme ni nu matale fanweeri fan bis bu nekk lim bu toll noonu am nañu itqun mina naar goreel nañ leen ci sawara te ñooñee kat danoo yeyoo woon a dugg sawara kon weeru koor màgg na kon nag bu nu ko wooree ba agsi ci fanweeri fan démb tey jii ñu war a xëy julli ñu ñëw toogi nii ngeen toogi seen toogaay bu yiw bii xar kanam yu leer yii ma jàkkaarloor fa tabarakallahu ma sha allahu wax dëgg yàlla ku fi jóge nag defe ni yàlla deseet nga benn bakkaar réeree nga xéewalu yàlla réeree nga yàlla ak jaam bi ko nangul kon fa tabarakallahu loolu ñu ngi ko ci sant moom borom bi tabaraka wa taala la ca des nag mooy gën a takkaat nag laxasaay yi gën a takkaat laxasaay yi bu baax a fedd laxasaay yi ci jaamu yàlla ak
ragal yàlla jaamu yàlla ak ragal yàlla jaamu yàlla ak ragal yàlla ci cër yi ak ci làmmiñ yi ñi di ko téye ci wax loo xam ne lii waxi mbóosóor la làmmiñ yi ñi di ko téye ci jël ko di ko teg ci deru sunu nawle na leen wóor ni la ñuy tardeel ëllëg yomal xiyaam la ca ëpp aw làmmiñ moo nu koy yóbbee dañuy téye làmmiñ yi ci lu nu xam rawate na nag lu nu xamul dara bu ko defee buñ ci boolee kat di julli juróom yii buñ ci boolee kat di wooru weeru koor yii buñ ci boolee kat di def ay istighfar salaatu ala nabi yi jàng alquran yi wax dëgg yàlla bu nu teewee fi sunu kanamu borom mën na noo tiit mën na noo bañ a tiit mën na noo bañ a jàtt ndax kat doomu aadama muy jullit dafa war a xam li ko yàlla defal julli juróom yi na leen wóor ni bis boo jullee suba nga dem ba julli tisbaar loo defoon diggante tisbaar ak suba ci ay ñaawteef effacé nañ ko nga julli takkusaan loo defoon diggante tisbaar ba takkusaan jooju ci ay ñaawteef effacé nañ ko nga julli timis loo defoon ci diggante timis ak takkusaan effacé nan ko nga julli gee loo defoon ci diggante gee googu ak timis googu ci ay ñaawteef effacé nan ko kon nag fu jullit di jële bàkkaar dafa mel ni rek ni ko yonent bi waxe woon kenn ku ci nekk daal yaa ngi ak sa ak dex bu jaar sa buntu kër waxtu wu jot juróomi yoon yu ne bis bu nekk nga sangu ci juróom-ñaari yoon yonent bi ni ndax kooku dina dese tilim ñu ni ko abadan ya rasulullah mu ni hakaza salawatul xams kon ñu góorgóorlu ci julli juróom di ko def ca waxtu ya ak ca mbooloo ya te jiima xam nag nanu koy defee du lu la neex rek nga koy defee wala nii laa yaakaar ni nii laa ko mën a déedéet da ngay jàngi boo jàngul nga dem laaj ku jàng ba nu wax la ni koy defee nga di ko defee noona waaw ndax yonent bi moo ni xool leen ci ni may jullee ngeen jullee noonu ñun teguñu ko bët waaye na mu doon jullee def nañ ko ci téere yi te jàng nañu ko bu ko defee ku xamul da ngay dem nga laaj ko xam wasalu ahlu zikri in kuntum la taalamuun wa azimuhu na ngeen màggal bis bi ci joxe sarxe ci wax ju baax ak jëf ju baax ak ziyaarente ak balonte ak wa tuubu ilayhi te nu tuubaat nag jëm ci yàlla subhanahu wa taala te xam ni jamono jeex na wastaghfiruhu te nu dëkke nag baatu astaghfirullah waalamu anna allaha tabaraka wa taala ñoo xam ne ñun ñi borom bi tabaraka wa taala adalakum haza diin moom moo nu tànnal diine jii di lislaam may nu ñu dugal ñu ci biir du sunu man-man du sunuy pexe moo nu tax a doon ab jullit nameelu yàlla ak ndogalam ak bëgg-bëggam moo tax mu tànn ñu dugal nu ci diine Seydina Muhammad ji sallallahu alayhi wa sallam kon loola lu jar a sant yàlla la wa ayadukum bihi mi ngi ñu dëgër itam ci diine ji wa samaakumul muslimin teg diine ji képp koo xam ne kii dugg nga ci nag yàlla ma nga lay tuddee ku womatu jëm si ci moom te yàlla boo womatoo jëm si ci moom di daagu moom day waaxu dajeeg yow boo dee waaxu moom day daw dajeeg yow loolu la mel digganteem ak jaam bi faman istaasama bi hablillahi faqad awtiya xayran kasira na ngeen wóor ni képp koo xam ne kii jafandikoo ci buumu yàlla gi nga xam ne du fereñte ko du dagg kon kooku kat jox nañ la yiw woo xam ne yiw wu bare la yiw woo boo xam ne du dakk ba keroog yawmal xiyaam waaye nag man araada al axira koo xam ni kii bëgg nga ëllëg boo taxawee sa kanam borom am njéggal mu kontaan ci yow nga kontaan ci ñoom wa saalaha sahyan wa huwa mu'minun nga dox nag di def loolee comme julli yi ma ko doon expliqué léegi ak koor yi nga góor ci gurgul sa kemt lay kàttan te mu ànd ak nag gëm
gëm yàlla